waaye dama gis ni 100% ci Sénégalais yi dañ jël Reug Reug def ko favori. waaw moom de day làmb bu doy waar mën naa wax ne moo gën a critique moo gën a dangereux moo gën a jafe mooy gën a métti itam làmbu Balla Gaye 2 ak Boy Niang xam nga ak làmb jooju gis nga ni mu rëye woon làmb ju rëy la woon waaye ji moo ko gën a critique nag bu dee ku jëm ci Reug Reug nag ci wàllu gàllaaj fii may wax ak yow nii ba ni ma koy mujj seetee moom moo féetee gum kaw ci wàllu mystique ci weneen wàllu wi itam boo sukkandikee ci xelmul hadat bi nga xam ne ci la ñu sukkandiku di xool alxaalib wal maxlub alxaalib mooy ki nga xam ne moo not almaxlub mooy ki ñu not da ngay gis ne à chaque fois boo ko xoolee Reug Reug moo ciy feeñ waaye man dafa am leneen luñ ma ci wan xam nga suuru kombaawu Balla Gaye 2 ak Boy Niang seetlu ngeen ne Reug Reug dugg na ci biir géew bi ñëw na fa dugg na ci biir géew. waaw am na lu mu fa def nag gis nga loolu waa kër Sa Thiès yi bu fekkee bëgg nañu am dara ci combat bi faw ñu toccal loolu bu ñu ko toccalu mënuñu am ci combat bi dara. foo mbokki internet yi buur a ngi leen nuyu di leen ziar di leen ndokkeel seet si waat sama xarit sama soppe góor yàlla doomi daara sëñ Fallou Dramé léeg-léeg mu tooñ ko ne ko sëñ bi ñaan yàlla doo ci gaaw am dara ndax li nga ci jaamu yàlla dafa bari lool man maa jëloon samay responsabilité te du ma ci jug dama leen ni woon moom mi jël naa ci moom ay responsabilité nee neen wallahi gënalu ma sama bàmmel te duñu bokk bàmmel waaye li may seede li alquran naan wa ma sayyidna illa bi ma allimna mooy ku jub la ku ragal yàlla la ku nangoo sonn ci ittey doomu aadama yi la ku yàlla may lijaabal it ndax guddi ñu toll lijaaba yombatul waaye moom li ko sama borom dimbali ci lijaaba mooy jub ak nangoo jaamu yàlla dundam gépp jàng alquran rek la ko def ak jàngale képp ak liggéey tuur yàlla ba xëy bés man bokk naa duudu mi mën na ma seede ci ñu wañaar loxoom ne ko ñëwal nga dimbali jaam yàlla bi wajhi lal karim sëñ Fallou ñoo ngi lay nuyu di la ziar bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan sur bi pro. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain fa radiyallahu taala anil habdil xadimi riddan yasmulul ala wa sawil mahabba asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu buur maa ngi lay delloo ab nuyoo di nuyu duudu mi nga àndal di nuyu itam mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ak fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew di ñaan yàlla wuy jaaxle yi ni ma koy faral di ñaane ak lu mën di sabab seen jaaxle yàlla na yàlla teggil leen ko ñi nga xam ne itam ñoo ngënk réew mi ci wàllu diine ci wàllu aada itam ñoo ngi ñaan yàlla mu defal leen tawfeex ba réew mi bañ leen rëcc incha allahu taala réew mi ànd ak dal ànd ak jàmm incha allah ba kenn ku nekk mën a àggale say activité ni nga ko bëggee bismillah. sëñ Fallou sama laaj bu njëkk rek maa ngi koy njëkkee ci wàllu noob nit ñi dafa mel ni que jamonoy mbëggeel la ñu toll man loolu dafa ma jaaxal mooy tey li ëpp ci say nit wala la majeure partie ci wàllu noob la ñu yëngu wala résultat yi ñoo tax yi nga ciy def wala jamono moo toll. waaw alhamdulilah ñu ngi ciy def résultat yi doy waar mën naa wax sax ne amul benn soxla noob bu di indi fii lu dul faju na loolu yàlla defal nañu ci tawfeex du jox ma butéelu weer be ci côté kii bi butéelu weer bi mu ngi noonu ci kaw waaw butéelu weer bi waaw boobu waaw waaw li bariwul lu ma koy génnee li bokk na ci sunu secret yi butéelu weer bi am na xaatim bu ñuy liggéey ci wàllu nopp bu ñu dugalee seeni tur ñoom ñaar ba noppi dañ koy àndat nag jaxase ko foofu dinaa ci joxe benn secret gis nga loolu sëriñ see ko moom ñenn ci sëriñ si buñ la dee noobloo bu fekkee da ngay ubbi xaatim di dugal tur yi bul bindi tur yi en arabe boo bëggee noob gi jàpp te gaaw. bu ko bind ci langue arabe. li ma bëgg a wax mooy da nga koy déchiffrer àndat ko jaxase seen ñaari tur yi ba mu doon benn. par exemple boo defoon ni ngay nopp fàllu nga def nii daal di bindi fàllu Daraame par exemple ba joxe tur bu ma neex rek ak Kumba Njaay par exemple Kumba Njaay xam nga ñu bari nii la ñuy def dañ naan comme fàllu moo bëgg a noob rek
Fallou mooy ne ci kaw Kumba Njaay ne ci suuf ñu dugal ko ci biir xaatim bi lii laa wax ne du gaaw a jàpp voilà parce que jaxase woo di te boole lañ wax yow boolee goo di wàccee kaw kii ci suuf waaw yow boolee goo te boole nga soxla nag yow boole nga soxla ni nga koy def mooy da nga koy déchiffrer nga ne fa 80 la daat 90 lam 30 nga xool nombre bi lu mu la jox nga calcul Kumba Njaay lu mu la jox nga jaxase leen par exemple nga joxase leen mu jox la 5649 boobaa jaxase nga loolu mooy jaxase waaw su boobaa nag lii moo gën a wér ci wàllu xam-xam lii moom boo ko defee nga ubbi butéelu weer bii leem tiire bi dugal ko ci wut meewu nag yaa ngi dégg bu baax nga wut meewu nag boo amee meewu nag nga sotti ko ci butéel bi ba noppi nga gas ba mu xóot nga suul ko mais boo ko dee suul nii ngay def nga koy juutal ngay juutal butéel bi waaw suul ko sëñ Fallou yaa doy waar lii ci wallahi barki Cheikh al Khadim ci góor gu tedd gu ñuy wax alaaj Suley Cooy laa ko mës a gisee mu ko daan liggéey def ko ci butéel waaye day juutal butéel bi gas ko suul ko te kooku duudu mi xam na ko man xam naa ko alaaj Suley Cooy ca garab noonu lay demee xam-xam bu wér la gis nga magi Saalu mi li tax waaw mu ngoog lu tax ñun suñu noob du rate loolu la waaw maanaam amul ku mën du jàpp moom amul noob koo koy def te noob gi du jàpp loolu mënul nekk 24 heures waaw man ci sama mbaax maay wax ñetti fan rek ngir wax lu nit ki mën a dégg waaye 24 heures du ko weesu donc loolu moo ñu may résultat yi ñu ciy am su ko defee itam ci wàllu rakkun xakimu ab xaatim la ci aluwaay xànjar ji yooyu yëpp wane naa ko pas geeg yeneen ak yeneen donc yooyu yëpp waaye daal nopp moom boo bëggee dégg dëgg duñ ci jàpp kenn mu rëcc ci moom ci kàttanu borom. mais siècle bi dafay siècle lu bëggante wala lan la. waaw xam nga àddina daanaka mooy taar bi ci li nga xam dafa jëm ci saxawaat mooy bànneex yi nga xam ne du taq lool ci ruux mais dafay taq ci bakkan. xam nga bànneex bi kole ci ruu bokkut ak bànneex bi nga xam dafa kole ci bakkan bànneex bi kole ci ruu boobu jaamu yàlla moo koy suuxat bànneex yi kole ci bakkan boobu nag leneen moo koy suuxat mooy alal jéeg jigéen yeeg yooyu te nit ñi boo xoolee ci wàllu àddina maanaam alal ak jigéen mooy li ñuy xëccoo te même kii wut alal bu ko amee daanaka ci jigéen lay dellu donc moo tax nit ñi seen lépp rek jigéen la te loolu duut sax ci siècle bi mais lu ko jiitu ci jamono naari booy jàng ñoom imrul xaysi dégg nga di jàng ñeen ibnu duray du gis nga ñoom même xasal sax jigéen lañ daan jëfandikoo lu ëpp yaa sabiyatan asbaha fain bil maha taraxa xujama bayna ashjari naxa ima tara rasi xakka lawnahu tarata sub gis nga xam ne jigéen la ñuy xësalee dégg nga su ko defee waaw mu nga quoi su ko defee baanat suxaat dégg nga falxal bi yoobu mat boolul mu ta imun israhal la mu yëf da makk boolul wama suxado xadaatal bay ni israhallo illaa aqan na xadidu tarfi makk xoolul nga xam ne yooyu yëpp gis nga jigéen lañ daan xësalee te ñi doon bind li ay nitu yàlla lañ yu am cër bu dëgër ci yàlla waa donc voilà sëñ Ba fii loo fi doon liggéey fii damaa jékki-jékki jëli ko rek ndax maa ngi gis nga làqu fa la nekkoon ci say mbir fii liggéey bi lan la woon lii waaw fii dafa am lu mu fi doon expliquer ci wàllu xam-xam xam nga dama fi faral di jàngale lu baree bari ci yenn sëriñ si nga xam day ñëw du root xam-xam bi ci wàllu nu ñu doggee xaatim ak nu ñu koy dugalee bu xaatim damoo noo koy xamee donc yooyu yëpp dañ leen ciy dimbale surtout mu sallas waaye lii nga gis nag moom ay bayit la yoo xam ne dafay soññi nit loolu lii ci wàllu xam-xam la moom xam nga dañuy tëralaale xam-xam majalis ni di jàngale diine lii moom genre la woykat bi gis nga dafa wax ne hubbuka andil awtaani hajjuzun zahirun faqtarib talxaanir ahli badal xam nga góor bu njëkkoon bu ñu doon jàngale dañ koy xirtal ci mu ñeme tumuranke xam góor dafa war a ñeme tumuranke mooy bayit yi ci kaw gis nga bayit yi donc ay secret yi dul jeex moom moo ci nekk waaw donc alwa kii bi loolu la fiy jariñ maanaam ñi nga xam dañ fi ñëw di jàng si ci lii lañ leen di expliquer su ko defee ñoom ñuy jël note ci seeni kaye ay sëriñ lañ waaw ay sëriñ lañ nga xam ne chaque jour day ñëw fii di jàng xam-xam waaw donc loolu mooy solo si waaw lee tax jàng xam-xam am solo lool sëñ bi tey nee naa du ma la retenir ci lu bari ndax xam naa ni jot gi amul waaye sëñ Bara leneen li gën a jaxase àddina mooy mbirum ngóor ba tey problème yi mu ngi ci persister sëñ Fallou amoon na ci ay xaatim yàgg na yu ma daan gis ci yow ak mbir moo xam ne alquran lañ ko daan booleel.
gis nga aaya bi yàlla di wax yaa xawi yamatiinu du ab aaya mais turu yàlla la des na ci defaree ngóora ci anam bu yéeme yéeme yaa xawi yamatiinu ak asadu wat an moom itam ab aaya la boo xam ne ci alxuraan la dañ ciy liggéey nguura mais nag moom dafa am lu muy àndal reenu Dakar lay àndal dégg dañ ciy liggéey nguura nag liñ koy liggéey bari na dañ ko liggéey ci comme garab yi dañ ko liggéeyee comme ci alxuraan waaye nag ñun dañu tàmm sunu lépp rek daanaka ci alxuraan la ñu gën a bâché ndax alxuraan mooy li nga xam ne lor amul ci moo tax lu ñu am na même garab yi sax da ngay gis ku defar ay garabam daal di ne amul lu ñu tuddee effet secondaire donte mën na ci am sax nag waaye alxuraan moom amul loolu déedéet amul ko waaw bu fekkee nit ki xam na ko xam ban lim la ci war a liggéey kanaa xamoo li gën a yéeme dugub dama ciy liggéey ngóora dugub pepp waaw am na lu may liggéey ci tur yàlla yooyu ma tuddoon léegi yaa xawi yu googu am na lim bu ñu koy liggéey def ko saafara bi la ñuy gaasee dugub bi nga am da nga ko koy xoojee bàyyi ko noonu ba mu kii ba mu bàyyi nga di ko maq ni di ko kii loolu lu ko gën a doy waar ci wàllu kàttan amut waaw lu doy waar la waaw te maa ngi ko rootee ji ba Saalum donc wàllu nguura daal bu dee sabab bi nag moom defe naa yàgg nañu koo leeral mën na dellu ci lekk yi léegi nit ki nag mën na dellu ci ñu takk ko xala mën na dellu it mu def ak rapport am na ci jigéen ñi ku leen tiim foo mën a jaar ñàkk ngóora waaw moo tax it nit nañu yar seen bopp itam ci côté googu am na jigéen ñoo xam ne boo séq ak ñoom noo mën di def commencé di perte sa ngóora ndànk-ndànk waaw man dama koy def jooni maanaam boo ñëwee léegi maanaam càngat yi ñu lay jox boo ko sangoo fi nga toog lay dañ waaw bu dee dañ laa takk xala li liggéey ba noppi dañu koy def saafara am na juróom-ñeenti xeer yoo xam dama koy jël tàngal ko ba mu xonq cër ma fay ko ci biir saafara si da nga ciy naan ñetti góor sangoo ko mu jeex tàkk c'est fini maanaam foofu lay yem moom maanaam tàkk na nit ki di waajalee boppam ci wàllu ñaan yàlla balaa moo dugg ci soxna des fois dañu gis ki ñu warta ànd bu ñu àndee te dimbali ñu leen ci wàllu ñaan yàlla wala ñu xool ko problème dana am parfois nga gis ko am wërsëg lool ku am sens lool mu commencé rek di jóg ci kaw mu dugg ci soxna deltu ginnaaw parce que da ko seetlu ndaw si gaaful mais diggante bi moo baaxul léegi nag bu dee sunu yenn yaay yi ak sunu yenn maam yi ci jamono dañ naan ndaw si dafa gaaf fekk gaaful dañoo boole ñaari warul ànd par exemple xam nga loolu du xam-xam sax bu jafee nee naa ku mën a takk rek defe naa waxoon naa ko fi ku mën a takk mën nga koo defal sa bopp da ngay xaddat seen ñaari tur day fekk nga mën xaddat nag waaw nga dolli ci 7 bu la neexee wala nga dolli ci 16 loo ci dolli benn la 7 ak 16 la benn la nga di ko wàccee par 9 bu desee 1 am na lu muy wax bu desee 2 am na lu muy wax 3 ba 9 moom tenji la baaxul soo wàccee mu des 9 baaxul bul ci dugg boo ci duggee balaa yàgg mu tenji la di nga gis ni dugg ci soxna ñu ne pourtant bi mu takkee soxna ak léegi weer ci lay tool wala ñaari weer gis nga ko bu fekkee da nga wàccee mu des 3 bu la fekkoon nga yor ay milliards di nga ñàkk ba yalwaani gis nga ni ngay nërmeeloo yaa ngi koy gis da ngay wàcc ci suuf nga jëm bu fekkee ne da ngay wàccee mu des par exemple nu ñu ko tuddee 6 conflit lay jur maanaam chiffre bu nekk rek am na lu muy wane. léegi boo ci duggee ba pare nga xam ne dugg nga ci ba pare déjà gis ci loolu pour dimbali ñaan yàlla mën na nekk. waaw léegi nag foofu danger bi mooy bu fekkee ne dafa dal ci 9 wala mu dal ci 3 foofu moom bu amee solution man xaw ma ko. waaw bu amee solution xaw ma waaw ak teñ bu ko amee laa wax man xaw ma ko du ma wax nag ne amul ndax itam xam-xam ku ne fa nga yem rek ngay wax waaw te mën naa wax sax na amul xëy na mën naa am nit mën na laa jéem a wutal solution waaye foog moo sax mu sotti nag waaw waaye daal moom li gën mooy boo ci duggee moo tax nag balaa nga ciy dugg xool ko moo gën balaa nga ciy dugg xool ko moo gën ndax am na yoo xam ne boo ci xasee dugg moom wax dëgg yàlla moom solution waaw du yomb waaw bu amee solution it xaw ma ko 3 ak 9 waaw yi ci des moom xëy na mënees na koo toléré ay conflit yooyu mën nga am noo mën a def ba juboo am ci seen diggante ba dootuñ jàppante yu mel noonu. sëñ Fallou dama ko waxee rek du ma la naa di waxtaan lu bari ci xaatim bi yi ci bërëbu liggéeykaay bi laa la fekk moom lay fàttali chaque jour rek ne moom bañ na ko ba fi muy liggéey moom soxna newu fi doom newu fi kenn newu fi man daal bagaanu café daal laa fi gis
ay téere yàlla ak ay kayitu bindukaay ak siyaade jaamu yàlla ak yooyu di wane rek sérénité ak sérieux bi nga xamante ne am na ko ci mbir mi rek ngir bëgg a dimbali jaamu yàlla yi sëñ Fall lan ngay tàggoo rek xanaa defe naa balaa combat bi nañu gisante. incha allah bu soobee borom waaw loolu de ñoo ko ci tàmm ndax barabu liggéeykaay dafa am barabu dallookaay am bu ñuy liggéey nag fii mooy liggéeykaay bu ñu liggéey ba wàcc nag dellu ci kër gi ci njaboot gi loolu ñun ñoo ko ci tàmm raison yu bari itam moo tax waaw ndax itam nit ñi am na nu mbir yi di tëddee doo leen mën a jaxaseeg njaboot gi ci biir même kër gi loolu du yomb lool daal bu ko defee loolu lañ ciy jublu moo tax ñu barab boo xam ne pour lii rek moo ko tax a jóg bu ñu recevoir clients yi joxe suñu yëf ba noppi su ko defee ñu dellu ci kër ga foofu nekk barabu dallookaay donc loolu lañ ci jublu ñaareel baay it xam nga mag ñi dañ ko doon am barab boo xam ne barabu jaamu yàlla la ak barabu noppalukaay ak dallukaay bokkuñ waaw bu fekkee ne yàlla mayee na loolu xëy nag bu fekkee nit ki amul loolu benn kër gi mu nekk rek fi lay mën di defee lépp donc loolu mooy indi loolu waaw su ko defee ñu ngi sant bu baax rek di leen gërëm bu baax di ñaan yàlla mu def jàmm ñaan yàlla itam mu def dal ci réew mi waaye itam def ko ci bitim réew way jaaxle itam ak lu mën di sabab seen jaaxle ñu ngi ñaan yàlla mu teggi leen ko incha allah di leen sant di leen gërëm salaamaaleykum wa